solution ba agsi na xel yépp dal na miel jàmbaar moo dalal xel yi mbokk mi dangaa yàgg di wër garabu kàttan mani lépp leer na yaakaar agsi na ak waa Nasrul Muminina garabu gàncax ñi nga xamante ni produit bio naturel 100% mooy seen yëf Nasrul Muminina moo leen indil miel jàmbaar mbokk mi mani li ko tax a jóg du leen lu dul wàllub kàttan néew kàttan boo ko amee jàppal ni sa garab goo ngi nii buy dem faneen agsi nga miel jàmbaar di garab gu baax loolu te efficace si wàllub kàttan ak lépp lu la gàllankoor si wàllub kàttan moo xam dañ la takk xala wala rab jàpp la wala nga am tawat yaram dafay traité mbooleem tawat yi dal góor si wàllub sëy dafay dimbali jigéen bu baax a baax si wàllub plaisir mbokk yi loolee mooy miel jàmbaar ñu liggéey ko si lem petit cola jingeer huile d'olive huile xorompolé ginseng cannelle moo ñaale ko nag ak lenn si ay aaya alquranul karim mbokk dama ni lii dara gënu ko wóor 100% naturel amul benn effet secondaire ndax nag dañ ko liggéey si anam yu jaar yoon produit la bu ñëpp nag mën a jëfandikoo mag ak gone góor ak jigéen disponible nañu saa su nekk ñoo ngi Touba ak Dakar woote leen gaaw si 78 445 04 79 78 445 04 79 miel jàmbaar daal mooy waaja ndax nag ñi ko ñamoon ñëpp xam nañu ni du moroom si wàllub sëy cë yàlla mu nekkoon nag lu doy waar lool noonu la soxna si Lamine wi jabaru Lamine bi mu ñëwee ci kër gi ba dugg ci néeg bi dégg bruit boobu mu xam ne boroom këram ak jigéen ñoo nekk ci néeg bi mu daldi fëgg bu mu ne këng Lamine génnal ana kan nga nekkal ci biir ak lan ngeen def ci biir ndax baatu jigéen laa dégg mu nekk nag lu doy waar lool ki nga xam ne nag mooy jabaru Issa daldi tiit lool fit wi di tëf yi mu ñaqtooy xep jamono boo xamee ne ndeysaan dafa summeeku woon ba set nga xam ne ay yéreem sax ci néeg bi la ko bàyyi dugg ci toilette bi moom jabaru Issa boobu dafa daldi tiit lool li nga xam ne moo dox digganteem ak Lamine moom Lamine itam daanaka njiit laay kese la sol loolu nag def na ko tiitaange ak gàcce gu rëy ca saasa dañoo ñaqtooy xep ñoom ñaar ci biir toilette bi ku nekk di pat-pati di lox ndax tiit ndax yaakaar woon ci àdduna loolu ñuy def kenn dina ko gis waaye ba tey soxna si xamagut lan moo xew noonu soxna si daldi ne Lamine ubbil néeg bi damay woo Issa woo ñoom Mor sa frère laay woo ñu ñëw de sa sutura xawee ko jigéen nga nekkal ci biir toilette bi tëjil li ma dégg baatu jigéen la bi mu waxee loolu nag ki nga xam ne moom mooy ndaw si xam na nag su boobaa gàcc gi dana gën a rëy mu daldi wax na ko Lamine tëjil rek noonu la ñu tijjee bunt bi waaye bi ñu tijjee bunt bi doyoon na waar lool ci kanamu ndaw soosu nga xam ne mooy jabaru Lamine àddunaam yëpp daal di tukki mbetteel gu rëy gane si ko yaakaar gu tas xalaat loo fogul woon gis loo xalaatul woon noonu fa saasa la daal di daanu daal di xëm bu mu gisee ne wujju peccorgoom maanaam jabaru magu jëkkëram moo doon seq ak jëkkëram Lamine daf doon seq ak jabaru magam ñoom ñaar ñi nga xam ne ay xarit lañu ay waay lañu Lamine jamono yi ay weer ci ginnaaw maanaam ay at ci ginnaaw la xaritoo ak ndaw soosu nga xam ne mooy jabaru magam donte ne ñoom bi nekkee ci kër gi dañoo respecté wante ku ne jox sa morom cër dara caaxaan ak mbon musul dox seen diggante waaye Lamine laata mooy takk soxna diggante boobu ci la xaritoo woon ak femme bi ndax femme bi seen ci kër gi lu yàgg ba am ñaar jàpp ñetti doom waaye ndekete am na lu dox diggante ak Lamine loolu yëpp nag dañ leen leeral nan la demee woon ni mu demee woon mooy bi nga xamee ni moom Lamine nekkoon na nit ku simple ku jub ku tegu ci siraatal mustaqiim yoru woon benn jikko bu ñaaw waaye d'après géntam googu mu géntoon ci ndaw soosu nga xam ne mooy jigéenam boobu mu bëggoon dimbale ba mbir yooyu yëpp dikkal ko mu gént ki nga xam ne mooy Kumba Jinne jamono yooyu nga xam ne mbir yooyu dikkal na ko mbirum ndaw soosu ñëwoon ca place ba mooy jigéen bu rafet boobu mu daan xalaat di ko janeer fu mu toll mel ni seytaane la ci moom ba indil ko jafe-jafe yi yëpp muy fooye boppam jigéen boobu noonu dafa niroo ak ki nga xam ne mooy jabaru magam ji Issa bi nga xamee ne Lamine feebar bi dugg na ko mu tàmbali tàqali ko sagoom fu mu dox day xool jigéen ñi di xool li nga xam ne moo féeteeg seen wàllu awra di ci bànneexu bu baax a baax diir boobu mu nekk doon dund loolu
ba loolu mujj akkoroo ci moom. bi nga xamee ne nag tàmbali naa nekk di dund xaal boobu jamono yi ci ginnaaw mu bëggante mu gis ki nga xam ne mooy jabaru magam bi niroo ak ndaw soosu maanaam ñaari jigéen yi sëy ci kër gi yëpp ñaari jigéen ñooñu moom moo ci gën a niroo ak ndaw soosu mel ni daal dafa am trace ak ndaw si jeexit bu des ci moom te Lamine dafay janneer ndaw soosu ci la obligé nag xelam tàmbali nekk ci jabaru magam ji doonte ne nag dañoo joxante cër ñoom ñaar te caaxaan musul dox seen diggante te jabaru magam jooju itam ku teey boppam la ku sàmm woon la yu mel noonu amul woon ci seen kër googu lu weesu juum bi mama Khadija juumoon diggante ma copain boobu mama xale la te itam boobu jànq la woon waaye kii moom femme mariée la kon loolu nekk na lu doy waar waaye bi nga xamee ne moom Lamine tàmbali naa am cofeel ci jabaru magam jooju boobu takkagul woon soxna waaye tàmbali woon naa nekk di dund xaal boobu li mu def mooy du doon nas ay pexe nag yan pexe lay def ba seq ak jabaru magam boobu am relation bu dox seen diggante waaye lu jiitu relation nag moom day fexe nu moo jaxasoo xale bu jigéen bi ba am benn complicité bu dox seen diggante moom ndaw si suñu amee complicité bu dox seen diggante ñoom ñaar ak déggoo loolu mën na cee porox ndollu fi mu bëgg a jaar ak moom yëpp mu jaar fa ak moom ndax jabaru mag gi daf ko jox cër loolu rus ko ñu rusante ñoom ñaar comme ni mu rusee yeneen frère mi waaye moom mi nga xam ne mooy jigéen bi njëkk a sëy si ci kër gi nga xam ne ci soxna yi moom mooy magum kër gi kon moom jaxasoog moom ci mbir yu mel noonu mën naa bañ a yomb waaye boobu Lamine gisul dara te Lamine comme nañ leen ko waxee ku am xel la dafay jëfandikoo xelam noonu nag la tàmbali di natt ndaw si di ko xool di ko jàngat biir ak biti bu soxna si di bale kër gi suy fóot léeg-léeg jigéen ñi ndeysaan ci seen ñàkk xam ak itam woyofal àdduna ak seen texet ñenn ñi dañuy faral di col ko goo xam ne daanaka seen cër yi day faral di génn ci biti yooyu yëpp muy toog di xool ndaw si léeg-léeg mu jël téléphone am photo ko jël ay lenn ci ay image am te ndaw si du ko yëg yooyu yëpp Lamine doon na ko def waaye bu mu ci nekkee ba mu yàgg nag dafa mujj approché ndaw si jege ko di kaf ak moom di waxtaan ak moom xam nga rek ndeysaan sa jabaru mag te Lamine ñëpp xam nañ ne ku sérieux la te boobu célibataire la woon amul woon soxna noonu la ci nekkee ak ndaw si di waxtaan ak moom bu déggee ne soxna si soxla na dara te borom këram mënu ko jox maanaam comme exemple mu laaj borom këram xaalis ne ko même 5000 francs dafa am lu ma bëgg a jënd borom këram ne ko yow fan yii rek laa la mujj woon jox nangam ay bi yor ma xaalis xanaa nga bàyyi ba nangam Lamine day profité génne xaalis jox ko ndaw si maanaam daal di ko fajal ay soxlaam ba beneen jabar ji nga xam ne sax mooy jabaru Mor sax tàmbali woon na di xaw a mere Lamine parce que gis na Lamine ki nga xam ne moom mooy jabaru Issa bi la gën a jege moom la gën a déggool te loolu nag lu bees la loo xam ne xawoon na bizarre ci moom waaye mu jàpp ne xëy na daal mën naa am ndaw si dafa def ay def rek ba Lamine jege ko bëgg a occuper waa kër gi doonte ne yooyu amul woon ci kër gi mais tàmbali na am ak ni Lamine di doxalee ak jabaru magam bi complice boobu yëpp nekk ab diir boo xam ne Lamine liggéey na ko ba korom pour ndaw si boole ci itam influence ko bu baax ndax day faral di wéet ak moom ci jamono yoo xamee ne ñëpp a ngi toog di dallu léeg-léeg ñu taal ataaya ñoom ñaar bu ñëpp demee ñoom ñaar ñu des ci perron bi di waxtaan comme kër gu mag la Lamine day faral di dugg ci bâtiment bi bàyyi néegam noonu ñëw ci bâtiment magam bi ngir di waxtaan ak jabar ji léeg-léeg sax mu koy wan téléphone am ku nekk di woon sa morom téléphone am mu koy wan ay image am ak mbir yoo xam ne jublu ci dara loolu influence jigéen ji nga xam ne mooy jabar magam dox ci xelam nax ko ba xemeem loo ko boppam noonu la ko tàmbali envoyé ay photo ak ay vidéo yoo xam ne doy na waar ngir lépp gën a xiirtal ndaw si ci boppam noonu la ko naxee ba xiirtal ndaw si ci boppam ci noonu nag la fexe ba am ak ndaw si relation boobu lépp nag doon nañ ko dund normal ndax ki nga xam ne mooy ndaw si des fois day génn tàgg borom këram dem seeti kenn ci xaritam wala ci mbokkam jamono yooyu Lamine lay dajal ci bërëb ñu nekk ci lu ñu warul nekk maanaam ñuy def naka sudul noonu diir bu yàgg nekkoon nañ ci loolu donte lu bari nag ndaw si day bañ ak di ko wax naan ko li ñuy def mbaa wóor na mbaa kenn duñu gis lu nekk ndaw si di ko wax waaye toujours rek Lamine day naxanteeg moom ba defloo ko li nga xam ne moom ndaw si bëggu ko woon waaye dañoo dem ba ci biir rek ndaw si dem fekk si ko ci li nga xam ne ci la koy woo à 100%
ñoom ñaar nag ñu dem ba nga xam ne dañ koy dund nu mu leen neexee te kenn du ko yëg ñu nekk ci diir waaye lu bon moom lu bon la rek yàgg day feeñ ba tax na bis boobu nga xam ne ci lañ agsi ca xew ba bi nga xamee ni moom Lamine sol na yéreem bu rafet ndaw si itam defaru sol yéreem bu rafet tax na bi ñu gisantee ci xew bi ku nekk xamee moromam ba noonu la ñu envoyé message joxante rendez-vous kër ga ñoo war faa daje looloo waral yolleeku bi ñu yolleeku kenn gisu leen ñu profité rek dem kër ga Lamine tàgg woon magam ji di Essa ne ko damaa bëgg a dem kër ga pour ay modèlu ñaw yu ma war a xool noonu la naxe woon Essa te fekk boobu deful dara lu dul dem ngir gisee ak jabaru Essa ca yàlla suñu borom waaye jour bi nga xamee ne moom Lamine jabar ji bett na leen ba ñëw ba ñu ubbi toilette bi mu gis ne ki nga xam ne mooy wujju peccorgoom bi di jabaru Essa moo tëjoog jëkkëram dafa daanu xëm bi mu daanoo xëm nag noonu la ndaw si daal di génn moom mi nga xam ne mooy jabaru Essa solul ay yére yi daf yaramu neen jël loxo yi taf ko ci ay awraam ngir suturaal boppam waaye ndaw sa moom nga xam ne mooy jabaru Lamine mi nga xam ne moom la doon trompé ndaw soosu moom dafa daanu xëm jamono yoo xam ne ndeysaan moo ngi ëmb ndaw soosu bi mu daanu xëm jabaru Essa daal di génn jël ay yéreem yolla si dem néegam tëju tàmbalee jooy ndax gàcce ak kersa gu bari waaye Essa itam moom Lamine itam daal di tiit bi mu gisee jabar ji daanu na xëm te jabar ji dafa tolloon diggante noonu la gaawantu rek daal di ñëw ne ko diw daal di woo jabar ji faalewu ko mu tàppal ko gis ne dafa xëm noonu bu jël ndox sotti ko jabar ji mel ni koo xam ne dafa nekk ci malaise maanaam tëdd rek mënatul dara noonu la ko gaawantu yuuxu woo jabaru Essa ji ngir mu jàppale ko jamono yooyu jabaru Essa ji moom dafa am kersa ba ñemewul a génn noonu Lamine ni ko génnal kii dafa daanu malaise te lii yëpp yow yaa ma ko teg noonu jabaru Essa ji ne ko man kay teguma la dara yow yaa ma ko teg ndax lii yëpp yaa ma ci dugal bu desoon ci man rek duma mës a def lii yàgg naa laa wax ne la li ngay def wóorul un jour mën nañ am problème mu ne ko talluma xuloo talluma wax ju bëri ñëwal nga jàppale ma kii noonu la ko jàppalee jabar ji ñu jàppoo ko génn ci bi ci jël taxi noonu la ñu ko yóbbu hôpital noonu nag moom mi nga xam ne nag mooy Lamine mu daal di tiit loolu ndax di xalaat ëmb bi am jafe-jafe ndax doon na am yaakaar lool ci jabar ji am doom mu nekk taawam moom nag amoon na yaakaar ci loolu te itam amoon na jaaxle gu rëy ci li daloon jabaram ak kersa gu mag di xalaat bu jabar ji jugee ana lan la nar a wax ana nan la nar a réactionné jabaru magam boobu itam di jabaru Essa ji moom itam tiitoon na lool waaye ñoom ñaar ci hôpital bi ki nga xam ne moom mooy jabaru Essa ji daal di wax ne Lamine ne ko waa léegi lan mooy pexe bi ñu génnee ci biti jamono yooyu ndaw si entré nañ ko ci salle biñ ko dalal ba médecin yi tàmbali ko xool noonu Lamine daal di wax jabaru Essa ji ne ko mbir mi nañ ko fi yemale tey nañ ñaan nag sama jabar ji bu jugee yàlla def sutura dara bañ ko jot te itam mu comprendre ñu mën noo suturaal te yàlla tax waaye même bu ñu suturaal itam xam naa ne dana métti lool ñu nar a dund yu ñëpp ci kër gi ak lii xew ku ne di xoolaat moromam ñu nar a bokkaat kër gi loolu dina doy waar jabaru Essa ji daal di ne man moom loolu moom mënutuma ko supporter ñun ñu bokkaat nekkaat ci kër gi moom damay ragal ma dem sama kër yaay wala ma dem sunu kër ba ci kanam noonu mu daal di wax ci xelam ne waaw bu ma defee loolu léegi lan laay wax sama borom kër ak sama xale yi noonu daal di ñu jaaxle lool waaye foofu itam médecin bi daal di woo ki nga xam ne mooy Lamine ne ko monsieur ñëwal dama la soxla noonu bi mu ñëwee médecin bi gis ko ne ko yow yaay borom këru ndaw si mu ne waaw man maay borom këram mu ne ko sa soxna si dey situation critique na parce que moom boo xoolee da ngay gis ne dafa am li nga xam ne mooy cardiaque bu doy waar lool sax boo xoolee da ngay gis ne état bi mu toll na nii faaw mu nelaw ba ci kanam laal di ko xamal ne ko rek sa soxna mënagul a jug léegi ndax cardiaque bi moo ko daaneel yeneen complication am na ci biir par rapport ak grossesse bi maanaam ëmb bi noonu nag ki nga xam ne mooy Lamine àddunaam yëpp tukki nag mu tiit lool nag ne ko médecin dimbali ma sama soxna bii nit ku baax la ku sonn ci man la ku mu muñal la man kay maa doy waar waaye daal doy na waar lool te dafa ëmb sama doom
te doom jii de mooy sama taaw dimbale ma. médecin bi ne ko man moom dinaa def le maximum ba soxna si mën a jug dinañ def lu ñu mën incha allah dinañ def lu ñu mën waaye li ma la bëgg a laaj mooy soxna si lan nga jotee ak moom da nga doon xeex ak moom wala lan moo ko naqari ba indi ko ci situation bi. noonu mu daal di ne ko dañ doon am ay werante yu ndaw man ak moom rek xam naa mu daal di mer rek daal di daanu. noonu médecin bi ne ko xanaa xama woon sa soxna dafa amoon cardiaque mu ne loolu moom mosuma ko xam parce que man ak moom nekkuñu woon lu yàgg laataa ma koy takk sama mbokk la woon mais mosuma woon xam benn feebar ci moom mais daal xam naa ne ku baax la te saykat la te nekkin bu rafet lañ nekkoon man ak moom amuñu woon benn jafe-jafe. noonu médecin bi ne ko kon baax na léegi kon mën nga dem ci place sàngam nga toog fa en attendant incha allah dina def suñu liggéey lu ci mën a am rek dinañ la woo. jamono yooyu itam mu fere li nga xam ne mooy ay frais ci hôpital bi ci façon bi ñu war a fajee ndaw si ak bi ñu ko war a wutalee ay garab ak yëpp jamono yooyu ndaw saa ngi nelaw ki nga xam ne mooy Lamine mu jaaxle woon lool. jamono yooyu itam seen waa kër yëpp ña nga woon ci xew ba daanaka xew bi jeex na presque 18h jot na jàpp 19h mu ngi xaw a guddi ba frère bi doon bëgg a ñibbisi waaye moom mu woo leen téléphone xamal leen ne leen jabaram dafa daanu cardiaque crise cardiaque ba mu ngi hôpital. bi nga xamee ne moom wax na leen loolu noonu Issa ak ki nga xam ne mooy Lamine ñoom ñëpp ñu daal di ñëw jamono yooyu sax fekku na Issa moom doon na woo jabar ci téléphone jotu ko woon mu doon wax ne waaw sama soxna si moom lan moo tax mu dem te tàgguwuma bàyyi fi xale yi doomam bu ndaw bi rek la yóbbu doon wax loolu ci xelam waaye mu xalaat ne xëy na dafa am yitte yu mu war a doxi ji rek lu urgence ci ay mbiram ba tax na jaaxlewu ci woon waaye ginnaaw bi mu jotee jabar ji fekk boobu sax jabar jàng ci hôpital bi nekk fa ak Lamine daf ko xamal ne ko dafa ñëwoon ci kër gi ndax biiram mu doon métti mu am garab yu mu fàtte woon doon ko jël si doon ko bañ a déranger waaye bi mu ñëwee ci kër gi la tombeek jabaru Lamine ji daanu li nga xam ne mooy malaise fekk boobu sax yëg na ko noonu la ñu ñëwee ci hôpital ba ñoom frère Lamine yi ki nga xam ne mooy Issa ak Mor ak ki nga xam ne mooy Badou maman Khadija moom dañ ko bàyyi ci kër ga yëgagul sax lu xew ndax moom dafa àndoon ak soxna si nga xam ne mooy soxna si SK bi noonu itam bëgguñu woon wax SK dara ñoom itam bi yëgee li xew dañoo rocceeku rek dem noonu la ñu tàggatoog seen mbokk ya fa ñëwoon nijaay yi ak bàjjan yi ñoom ñëpp ñu daal di dellu ca seen kër ya dellu ca dëkk ba ñibbi tàggatoog SK ndax ay mbokki baayam lañu. noonu la gan yu bari yi nga xam ne dañoo dëkkee fu sori daal di wàññeeku mu des jigéen ñi nga xam ne ñoom guddi gi dañuy def yëfu jigéen maman Khadija nekkoon ci seen biir ba tax na yëgul woon la xew seen kër jamono yooyu frèram yëpp demoon nañu hôpital ba ngir assister ki nga xam ne mooy Lamine ak jabar ji. noonu bi ñëwee ñu fekk Lamine ndeysaan jooy na ba ay bëtam xonq cur fekk itam jabaru mag ja di jabaru Issa ji itam ma nga fa Issa bi ñëwee gis jabar ji daal di koy lëng ndeysaan mu jooy mu ne ko lu xew mbaa jàmm la ana diw maanaam daal di laajte ki nga xam ne mooy jabaru Lamine bi daal di ne ana diw baa deful dara ñu ne ko mu ngi ci biir day nelaw ñooñu waa li kañ la ko daaneel xalaat ci xew bi la ko daaneel ñoo ko déedéet dafa ñëw ci kër gi rek xam naa après laa dégg Lamine di yuuxu ne jabar ji dafa daanu malaise crise cardiaque noonu ki nga xam ne ñooy mag yi ak frère am boobu nga xam ne mooy Badou daal di ñëw ci Lamine defal ko ne ko tàppal ko ne ko muñal incha allah sa jabar ji ku baax la te suñu borom dina ko génne ci situation boobu. jamono boobu ki nga xam ne mooy jabaru Issa ji moo ngi am kersa lool ndax xam na ne nit ñi innocent lañ yëguñu sax lu xew lii yëpp ñoom ñoo ko waral waaye kenn xamul lu xew ndeysaan ki nga xam ne mooy Lamine itam ma ngay xool ki nga xam ne mooy jabaru mag ji jéppi ko lool nag doonte ne moom Lamine waru ko mere nag ndax moom lépp moom la waaye jabaru mag ji itam amoon na kersa lool foo ñu taxaw daal gàcce moo ngi leen di bëgg a rey ak naqar bu bari waaye mënuñu wax kenn lenn ku dul ndaw si tëdd daanu malaise daanu crise cardiaque moom rek moo mën a jukk wax lu xew waaye ñoom kenn du ci xaawi sutura moroomam. noonu nag ki nga xam ne mooy Issa moom daal di wax jabar ji ne ko mën nga dellu kër ga comme xale yi ñëw nañ ba demee nga toog surnoyer xale yi yow ak ki nga xam ne mooy jabaru Mor ji bu ko defee man dinaa des ak ki nga xam ne mooy Lamine ci hôpital bi. Issa toujours comme ça ndeysaan day taxawaayu kilifa bëgg frèram lool di ko jàppale waaye loolu defoon na Lamine kersa gu bari ndax Lamine Issa mi koy jàppale Issa xamul ne jabaram ak Lamine mii di rakkam mbir yooyu doxoon na seen diggante ci diir bu yàgg boobu nekkoon nañ di sëy di ko tromper
ci anam bu jéggi dayoo anam bu doy waar ba loolu yëpp moo indi problème bi tey jabaru Lamine ji daanu li nga xam ne mooy cardiaque noonu la ñu nekkee woon ci hôpital ba Badou itam ndeysaan jooy lool jooy métti ndax yërëm na ki nga xam ne mooy magam boobu nga xam ne mooy Lamine ci jabaram boobu tollu diggante ba noppi daanu crise cardiaque kenn xamul lan moo waral loolu waaye dañoo jàpp ne rek feebar la daf ko daaneel ak yu mel noonu ndeysaan noonu la Issa desee ak Lamine ci hôpital ba bi ñu fa nekkee ba ay xaaju guddi noonu jamono bu nekk rek moom Lamine moo ngi dugg di xool jabar ji di génnaat di laaj médecin yi ñu naan ko day nelaw bàyyi ko noonu rek yàlla baax na jamono diir boobu it ñàkk nañ fa xaalis bu bari ci hôpital bi Issa itam alalam fekkeewu ko lu ñu laajte rek mu génne joxe jàppale rakam nekk mag ju baax ndeysaan noonu la ñu fa nekkee ba xaaju guddi 1h jàpp 2h noonu la ñu tëddee ci cour yi noonu ay banc yu fa nekkoon ñu daal di fay tëdd ñoom ñaar di nelaw jamono yooyu malade yu bari nanguwuñu ku leen gis maanaam ñu bari dañ leen génne ci cour yi ñu tëdd fa malade yi nekk ak docteur yi ci biir hôpital yi ci biir hôpital bi maanaam médecins yi rek ñoom ñooy dugg nanguwuñu kenn ne ci biir noonu itam bi ñu demee ba ay 4h 5h la benn médecin ñëw daal di woo ki nga xam ne mooy Lamine jaar ci turam Lamine ñëw mu ne ko yow yaay Lamine mu ne ko waaw mu ne ko ñëwal dañ la soxla Lamine nag tiit na lool ndax lu tax ñu woo ko waxtu woowu jamono yooyu malade yaa ngi ci biir ñu li leen faj xawoon na bizarre ci moom noonu mag gi jug nar a ànd ak moom ñu ne ko Lamine rek lañu soxla de Lamine nee na kii sama mag la moom responsabilité bi ne ci man moo ne ci moom bu ko raw ñoo ko kon baax na mën ngeen ñëw yéen ñaar noonu lañ leen indee médecin bi indi leen ci bureau bi daal di ne ko Lamine ñun de nouvelle bi ñu lay jox daal xam naa ne nekkul lu ñu gënal Lamine ne ko médecin waxal mbaa jàmm la lan moo dal sama jabar mu ne ko defal nànk sa jabar xool nañ li nga xam ne mooy cardiaque bi defal nañ ko soin sàngam ak sàngam faj nañ ko def nañ ci moom lii ak laa waaye affaire yi daf ko sonaloon daaneel ko jàpp li nga xam ne mooy nooy yi mënatul nooy xol bi mënatul fonctionner complication yu bari am ci biir ak grossesse am bi ba noonu la ñàkkee ba kanam sa jabar ji wàcc na liggéey noonu Lamine daal di yuuxu jamono yooyu médecin baa ngi koy defal di ko delloo ci yàlla di ko xamal ne ko góor la dafa war a muñ lu métti yàgg na am ci àdduna waaye Lamine moobu ma nga yuuxu ba hôpital bi riir ba mujj gi garde yaa ngi daw di ñëw ndax yuuxu yu métti yi Lamine doon yuuxu ndeysaan noonu la jabaru Lamine ji daal di ñàkkee bakkanam ci crise cardiaque boobu ak grossesse am boobu ëmbam boobu mu nekkoon nag lu doy waar lool. fii la ñu yemalee épisode 17 bi ñu jox leen dig daje épisode 18 bi ci lu yàggatul dara incha allah jërë ngeen jëf.